yalla defal ñu lepp ñu baax xani lu ma def tay man yow yalla Ndate fess nga del bul xalat dara bul tiit dara sa xol baax na sa yaram set na ndate lii nga def ngir xarit réy na di nga doon ndaw ñaari yoon ñaari yoon ñaari yoon wala neegi ciriñ ñu wacce ko neegi ci diim kër mamma jaay ñaane gi yaa jëkke tago jalaat bi nagaar naanu jaañ bram yaa boy jaañ jalaat am nga ndum jaañ bram yaa boy jaañ jalaat am nga baaji jaañ bram yaa boy jaañ jalaat samaam dega naana mamay te jaañ binte jess may ak mati yaay xëri wala boy ci neegi mat ak maam toob jaañ almam bi reyma jaay ñepp ma jaañane gi seen baay ci neegi ci dem sa neegu maam goor ñu jaraaf lañu way jigeen ñeku ci juddu mag baax jaraaf lan la de deg naana ay te jaay ma jaañane gi sa maam
dafa wara neegi ci dem ñu wacce ko mo deg ko maam ñaayande baan fay mati yaay xere wala fay dafa wara neegi ci dem ñu wacce ko mo deg naane mo yaay xere wala fay mo yaay ñaay fay ñaay baay alaaji may bintu fay jaraaf ñaay fay mo ni baay mo di yaay ana jaan mo di yaay wala jaan yaay ay salik yaay yaay ji sanu waye deg naane maam bintu fay de jaay sama dafa deg ben ben sori ñaar ñaar wala neegi ci dem ñu wacce ko yaq jeuf keur maam ñoo ba demé alam nooy mu taalo ba bëgg ma dem yaay jaay jeuf gi ñu taddu yobu doob gi ci faal mu tek ya xara yaaya na may sa biir sama yaay mu ngi doñu faal mu tek ci maam marisan dem yaay ala saane ci ni ñu taddu yobu doñu faal mu tek ci jibril ni ñoo ba alam nooy ñu lol dafa jaar meel cey ma nak doñu faal betu arab sama joon xamna sa xul ma yeen do akaram meñutul ba ma yakku ma ci doomam ndax ak mu ne mu laaj mom jor La bane ay way la bane legi yomul naw deug naara maam mi ta fayay ci jaay dañ ko deeng ko ñoppa de naaram doy am nga aram doy aw ya xara noy deug naane maam aram doy ya xara noy ay alaaji ñoppa dem sa maam am nga ñoppa de may ta ndaw am nga ñoppa de naaram doy am nga xari ndate ay jor jaay mbay ndate ay rak ndate xari ndate ay jor jaay man sama do na la bar na per nga baaje ak man deug na a la ilaha illallah sidina muhammad rasulullah taw ya ko wadi ko yalla ñu koy tegal cham sama doom ji fo na la bar na per nga baaje ak man la ilaha illallah way joy ga ci nga la ma e way samba thank you.
ñiko am nga kula fangar ñiko kër gi ma fi taw lolay deug sa dañ taw bu jitto bax rek ku top ci gannaam da nga war suma fi jitt won banit top sama gannaaw rek da ngay bon motax ma ne xañ ju contane la rek de ndax ñeen won du fi am ñi delu ni du ko man ñen bu ko manet du ko def yalla def nako tay nak ñi ngi na bis ñi job ak tama yassine gi jom boj ak ndek samba mir yaay jo koy may am yaay yiro xey njur ma mere woma motax mané tundu yu ngo juddo fi nga magge fi lañu la takke waaw dana la téral lit ba nga tedd te dara du yëngu Au même matin de ce jour de la banne, Ndaté ne souffrait plus. Elles étaient amies, aussi vécurent-elles mieux que jumelles, une seule destinée. Un mois après le mariage de Khandiou, Ndaté à son tour convola. Ta aada dafa tiis nawle dafa metti te keroog bu ma la bootee ci sa kër baay muy ajjuma da nga fere te pelle ci sama kër gi ba sunu jonne yàlla tey ma soo maa def fenn lu ma naqari yaa ma gën ca tool ya yaa ma gën ca xar ya yaa ma gën ca sama bay yee nit dana fi ñëw ba gën te du xam sax ni ay xare ci kër gi ndax sag set waaye nag yanakati xëddeen dañuy yëgoo yow nag yaa ci des léegi nag bëgg naa nga wax ma lu ne ci yow ndax ci nen laa toog tiit naa lool Badia yaa ma yar ba may xale ba léegi mosuma jógee ci say ndox Badia yar ba nga ma yaroon ca ba may xale ba léegi moo nekk ci man mii toog di wax yow Badia lenn rek laa bëgg xam dama bëggul soo tëddee nelawal moo tëddee duma mën a nelaw ndax aada ji ci réew mi tiit naa lool ndax bu doon doom ji ma jur tey du ma am njàqare du ma am tiitaange waaye doom ji ñu yëkkati jox la doyloo yàlla ak yonante ba jox la ko dafa bedde moom kay tëdd nelaw moom du ma ko man xanaa kay bu ma taxawee ba mu yàgg rek a ma toog bu ma toogee ba mu yàgg ma tëdd
waye nak ci li mag day duy ne mom law mom du fi meuna am rek la la doon jega nelaw du fi meuna am mukk man may ndiat até lepal nga ma por bo xamni xawma nan la la koy fé ndax du jaay fen bes pou yalla sak nit dina yor ndiek bëgg jënd dara way du gis fen fuñ ko jaay té suma woron né bakken bi suma ko joxé dina la mëna fé sa bor ndaké kon dina ko joxé sama doomu ne xanju sama seex yalla bur bu baax lu te xam li nek ci suñu biiru xol ñun ñaar ndate yalla yalla bay sa tol tol bi xarit gi bay no way dara mo lutu ci meñ bobu bur lawu def ci jiwul xanj na sa xal dara ëllëg dina mel ni démb mate yàlla la yàlla suturaal nu mu suturaale dugub yàlla lii man ndate lebal ci sama bés yàlla la ko yàlla suturaal bu mu génn ci jàmm ak salaam Badiane Badiane naam Badiane naam Badiane mën a xewat jàmm rek ma ne sama xol sedd na guy bu leen ma yërëm nag ganaar bëy xar nag bu ci gërëm lu ngeen ma laaj rek bu bës dellu mën naa ko sama xol sedd na guy sandom wàcce na alhamdulilahi rabbil alamin ay ndata yàlla xamoon naa doo ma gàcceel de ndata yàlla xamoon naa doo ma gàcceel soo na nga daara fan mbaa su ngëm jaaj jaan faa mbooye naa ko sàllam te faa lamina jaw fal bi ci ngi baa la bakk joor yaatu yaatu yam deb ma niru nga lu wér waaye doo wér de say ma mat la Badiane mat la yaay sa waaye nga laamintiin taala maree ma nga laamintiin fàddiyee nga laamintiin ma démba jaay sa mbaye nga laamintiin nañu laa loo laa xawte sa gi laamintiin duggal na ma wala du kur ma kàndañ saqatil ma yor doo gërëm les années passèrent xanju et ndate vivaient à présent séparés elles avaient des filles qui se chérissaient et perpétuaient leur amitié les deux fillettes ne tenaient guère en place couraient d'un village à l'autre gracieuse conclusion d'un sacrifice accepté pour l'absolution de toute une génération le fils était devenu à la mort de son père chef du village comme le veut la coutume. Travailleur et ambitieux,
Il en avait accru la prospérité et Khandiou vivait dans l'aisance. Au village de son enfance où était resté Ndaté, la récolte avait été mauvaise car les pluies n'avaient pas su faire tenir à la terre ses promesses. Au village de Khandiou, par contre, les greniers étaient rebondis et l'on appréhendait guère la mauvaise saison. Yay, ngani lan bo xam bu ben dara amu fa ci ndox xam nga luma lay yeggal man duma samarom dengal ma ko ba bo ne gi tayal nga laggal ma bëggo xum bu be wutel man dox nga na man lan yay ci fajal ba legi ma nga fa ma dekk ñepp ta nga waye ken mënu fa jël tok xam nga luma lay yeggal laggal jëlal pan bi ta lag yay ci fajal ba legi ma nga fa jël dara xam ay lay lay laaw dekk bu amul ndox amul pep amul dara ba do nu ñuy def ya yow la ko don laaj luñu tali amu fi te patte na ko ci fadiab jugo na pour boj dugub waye pep dugub nek lol xagn don xam na jaruma wax xam nga nuñu def jeul mbam mi ci wanawi dal di ko tak legi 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 lag ba sedeku ya xandi yaay mbam ana da nga patte ndox ak pep ko ndey touru wa dawal gaw lagal nga ne ko sama yaay neen dekk bi amul ndox amul pep nama may pep ak ndox dimbali ma gaw doom nafi taala guñu de doom wa be yaangi it ñaanu nu tay Il en fut ainsi tous les 15 jours, jusqu'au moment où le diable entra dans la danse. Gi dom ba jam nafi yow nafi nafi seta yalla wax ak man lu xew nafi dom waxal ak man lan la lu xew ba jam la nafi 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 dom waxal ak man lu xew waxal doom ma ngi dedi yaay
Naam ando xagne le ana ay da ah na fi gaal na dom waxal ak man yegg leguma mu jann man ni xaj jann lo fa def bañu jann la ah lan la lo fa def men ko tam ten da ngay di te amatu pep mu may nafi nafi jogal delu ci sa yaay xagnu yaay man doot mo fi deloti ay da neena ñun dañu mel mu na ñaan mel ni talib waaw lol du dara jogal delu ci sa yaay xagnu jogal dom nafi yow lay waxa jogal nga na sa yaay xagnu lu mu wax ben ten yeb dañoo dee te amatul pep bu ñu may nena duñu mëna ñaan mënu yoré ñaari kër nafi delal ma ci sa yaay xanju bo démé nga wokk ñett yoon nga ne ko yaay xanju sama yaay nena ten bi gënon na fi dey mu rot rotale la la yaay xanju yaay xanju yow waxal ni la yoni yaay xanju sama yaay neena ten bi gënon na fe beuy mu rot rotalel la mu rot rotalel la oui nafi li sa yaay wax neena ten gënoon na fi bëri mu root rootaale na nafi boo demee nga ne sa yaay sama yaay xanju neena beneen ten la ñuy wax waaye ten bi boromam dem na way dem na way Khanju est morte, Daté est morte, le puits est à sec. C'est ce que dit la chanson populaire. Il vous est arrivé souvent, en rase campagne, de trouver un arbuste tout vert dans la torpeur de midi, avec sur une de ses branches un oiseau chamarré. L'arbuste est une forme qui saigne. Dès qu'on y hasarde un doigt, alors le moineau commence à chanter. Le forbe, c'est Khanju, le moineau, Ndaté.
Khanju est morte. Ndate est morte. Le puits est à sec. Dieu seul est grand. Thank you.